ak yéen loo xam ne am na solo ci Sénégal parce que yëngal na Sénégal ñaar wala ñetti at yi passé su si yàlla àndee incha allah Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye normalement war nañoo génn kaso ndax loi d'amnistie bu Assemblée nationale wote certainement tey wala suba nañ koy promulguer su boobaa gisatuma léegi lu leen mën a tere ñu génn kaso loolu nag ñun dañ cee kontaan parce que yàgg naa ko wax yàgg naa ko xeex dem naa Touba wax ko fa dem naa Tivaouane wax ko fa dem naa télévision nee naa dama jàpp ne Ousmane Sonko dañ koo tooñ wax naa ko foofu kon nag loolu su amee nit nañ ci kontaan loolu laa leen bëggoon a wax di leen loolu c'est important ci politique gu Sénégal ma ñëw ma fi di defante aw ma jot boobu parce que ay usine laa fi war a andi aw ma jotu defante waaw yëfu caaxaan la yëfu xale la man nag kilifa la yéen du ma ci dugg Sénégal dafa soxla jàmm ak stabilité suñ ko bëggee développer andi fi teranga yi ak xéewal yi Sénégal dafa soxla jàmm dafa soxla stabilité te loolu nag président de la république ci boppam moo koy incarné moo war a am taxawaay boobu su boobaa ñu mën a xeex guerre am institution yu dëgër loolu bokk na ci évidemment ponk yoo xam ne mi ngi ci suñu agenda de redressement national loolu laa bëggoon a wax ko fii ci Koungheul ñëpp dégg ko ñu xamee ko noonu léegi nag gis naa nag gaa ñu bare ñoo xam ne évidemment démb ñu ngi woon ci biir système bi def fa seen toj-toj léegi ñu ngi buuxante ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye man affaire ree la ma def loolu lu doy waar la moo tax may woo Sénégalais le 24 mars 2024 nañu ràññee xam ne ñun je suis l'homme aux 5 C je suis l'homme qui est constant crédible cohérent compétent et en qui vous pouvez avoir confiance moo tax ñu tuddee ma l'homme aux 5 C woteel leen l'homme aux 5 C le 24 mars 2024 ñu jël réew mi teg ko ci code xale yi tekki am njëriñ tereel seeni waajur surtout seeni waajur jigéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh